Ras Sjamaan. Papa expliquen Gorgui nen aduna ken xamuko Gorgui waxtane ko Gorgui nen aduna lu wara dila Papa expliquen Gorgui nen aduna ken xamuko Papa expliquen waaw ma expliquer len Max sama dom yikimba man may tete mbam ñu rombal ben dëkk nit ñi togon fofu ñi ngi naan fogal xale bekk rew naaj mu tàng bi moom mu waroon na tete mbam sama dom déglul benn ngoogo maak sama dom wàcc mbam man ma yéeg ci mbaam moom muy tette mbaam beneen dëkk bu ñu romb nit ñi toogoon foofu ñi ngi naan mag bi moo ñàkk xel sama doom déglul ñaara ngoogo àdduna bi soo defee lii ñu ne la lële nga def la lee ñu ne lii ñu gën a neex Je sais, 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 je sais. Gorgui nen aduna ken xam Papa expliquen Gorgui nen aduna ken xam Gorgui waxtane ko Gorgui nen aduna ken xamuko Papa expliquen Gorgui nen aduna mbataliko Papa expliquen Waaw ma expliquer len Legi ñu wàcc mbam Ñun ñaar ñuy tette mbam Ñeneen ñu romb fe Ñi ngi naan ñaar ñi ñoo ñàkk bopp Legi ñu yegg ci mbam Kenn amatul mbam Nen fuñu rombu fe ñi ngi naan ñi ñaar ñoo ñàkk yërmande sama dom déglul ñatta ngoogo àdduna bi soo defee lii ñu ne la lële nga def la lee ñu ne lii ñu gën a neex je sais je sais je sais je sais je sais je sais sais je sais
imu mel gën ni ngeen mel womat womat ma ko gis ni dunya imu mel gën ni ngeen mel womat suma la wone kanaw nga wax ci man waxo ci man lu dul wax ci ñaan luma def nga ni baax ngeen luma ne am na nga ne lolu am
Ma bayi, sama yaye ni digal nga ma def, ba ma defe
fan dem ndax lan baye ko mom dem dir xer bu bari bi dem ndax ten bu neex bi rapi rek ñom ñoo ci naan naaj bi lakatuma taw bi bari wul dem dir bokku bol mënu fe am dem dir dafa wara nek goor doon goor goor lo dem ndax lan liberté bi ci espace bu lendum bi sama beuti ci souf bi wut garab bi nga xamanteni ñoma suxa bu ba cité garab bi bu dem ngir kër gi def may lulu lendum dem ngir dafa wara nek go don go golo Ndaga Njaye
DJ Ras Sjamaan. Ligade, my baby, when the bamboo.
DJ Ras Sjamaan.